الله جلاي دوري جوي دار رمان موزك جو غنل كريم دار بسم الله جلاي دوري جوي دار رمان موزك جو غنل كريم دار Sénégal li fi xew fan yi ñu passé musiba gënu ko rëy boo yóbboo sax ma ni moo gën a rëy musibam troisième mandat donte ñu ngi ciy xaar ay nit yu faatu ndax ku ne xam na ni 2012 fukki nit ak ñaar ñàkk nañ seen bakkan ginnaaw bi Abdoulaye Wade bëgg a defee troisième mandat te loolee moom la ñu niki 2024 ndaxte kat li ñu gis nii muy xeeñ ku ne xam na ni troisième mandat mënta ñàkk waaye nag troisième mandat li muy nekk musiba di gën nekk loo xamante ni lu ay nit mën a ñàkk seen bakkan la lii ñuy def daara moo ko gën a rëy gën koo nekk musiba ndaxte kat ñoom daluñ ci kaw daara waaye ci keñee dal mooy li nga xamante ni melaw suñu borom la subhanahu wa taala ci kaw suuf di alquran ndaxte kat bu ma waxee ni daluñ ci kaw daara fu leer nañ ni laa ko teg ndaxte ay donga ay waajur ay kilifa ay doomu aadama ay sénégalais ñoom ñoo tànn ni dañuy jël seen ay doom dugal ko ci daara ji ñen fa dugal tamit di seen doom yooyee tànn ni dañuy jàng alquran di waxu suñu borom subhanahu wa taala kookee ku ñëw ci moom di yàq ab deram ak di ko ŋàññi ak di ko jéem a toroxal xam nga ni suñu borom subhanahu wa taala ci kawam ngay nekk di dal te ku nekk nag mën ngaa songo ku ne mu jig la ba mu des kii jéem a song suñu borom subhanahu wa taala ay doomu jullit ci réewum jullit di def campagne ak propagande ak publicité ngir yàq deru waa daara ngir yàq deru ñi jàng melokaanu suñu borom subhanahu wa taala lenn ci melokaanu suñu borom subhanahu wa taala ci kaw suuf kookee de risque la nekk di ko def waaye tamit mi ngi gasal boppam bàmmeel waaye nag li gën a yéeme ci mbir mi mooy que ni ku ne xam na ni wax ji nekkul dëgg ay sos la ak ay nar yu méttee métti moo ne de ku ne xam na ni fii ci Sénégal kenn mësta gis jigéen nekk ab dongob daara gàddu ab potom di yelwaan loolee sax bu ma ko waxee day mel ni yelwaan dafa araam wala sax yelwaan wóorta am te ku ne xam na ni yelwaan nekk na loo xamante ni lu dagan la ci l'islam man nag bu ma dee wax waxuma ci république waxuma ci gouvernement damay wax ci l'islam ndaxte ay jullit la ñu nekk di wax ni moom la ñu nekk ba ki ci jiite réew mi sax nee na ab jullit la man nag la Sidi Lamine Niass waxoon loolu rek laa nekk di waxaat ndaxte moo ne woon doxandéyam ci biir këram moom la ñu jàppee waa daara kay wax ju leer la ana lan moo tax daara boole wuñ ko ci li nga xamante ni moom moo di ni ñu yoree réew mi fii ci Sénégal maanaam ñu tànnal ko defal ko ab ministère am waaye ñu bàyyi leen fële ana lan moo tax fayun ni ñuy fayee fonctionnaire état ñi nekk ci daara di ko jàngale kon nag xam na ni fii ci Sénégal école yi bépp professeur bu fa nekk di jàngale dañ lay fay bépp nit boo xamante ni bëgg nga sa doom jàng école boo amul loo fayee am na école yi ñu teg état bi teg ko fa wala gouvernement bi ngir di fayal ñooñee lan moo tax loolu defaluñ ko daara ana lan moo tax bundee wax ci li nga xamante ni moom moo di budget Sénégal duñ ci boole waale waa daara ana lan moo tax duñu jël ay cahier de doléance daara lii lépp nag defuñu ko waaye liñ ci doole mooy yàq der ak toroxal waa daara lii de procureur de la république war na ci jug mu daal di autosaisir maanaam ngir daal di régler mbir mi ndaxte kat mën na yee fitna waaye nekk noonu tamit mën na indi musiba ci réew mi ndaxte kat lu leer laa leen waxal ka ni mën na tukkal àdduna ndax bu ñu xëyee benn baatu alquran waxuñu ko suba ba ngoon àdduna mën naa tukki bu ñu sukkandikoo ci borom xam-xam kon nag waxuma la sax coow li ak métti bi mën a jural réew mi waaye nar naa indi musiba boo xamante ni kenn du ko fekkee kon nag procureur war naa jug xool ñiy def lii mu daal leen jàpp teg leen ay daan yóbbu leen ci kanamu àttekat bi ginnaaw loolu kilifa diine yi nga xamante ni bis bu yàlla sàkk bu réew mi yëngatoo ñu woo leen ngir ñu wax ci ba ci ay dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko kilifa diine yooyee maa ngi leen di woo ci sama kàddu gu suufe gii ngir ñu daal di jug
àddu ci mbir mi fexe nun ko saafara ci ni mu gën a gaawee te ñu def lii ñu teg leen ci yoon. waaye nag presse bu Sénégal bi nga xamante si nii bit bu set wala sax aljuma ju yàlla sàkk ñu daal di def ay plateau yu mag woo ay nit ñu baree bari ñu daal di wax ci li xew ci réew mi ngir que ni duñoo bëgg réew mi jaar yoon. ana lan moo tax ñoom it juguñu wax ci lii ndaxte lii kat képp ku ko seetaan rek na nga xam ni yaa ngi seetaan ñuy toroxal ñi nga xamante ni ñoom ñoo représenté suñu borom subhanahu wa taala ci kaw suuf ndax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisuun. waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. waaye nag presse bu Sénégal antenne bi nga xamante ni temps de antenne bi nga xamante ni jagleel ngeen ko dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr war ngeen koo jagleel lii nga xamante ni moom mooy ñii di jéem a yàq deru daara. te nag kon xam ne ñaari at yi ñu génn presse bu Sénégal li ñu jagleel dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci temps de antenne amul benn mbir bu ñu ko jagleelee donte sax am na ñaari takk der yoo xamante ni dooleekuwaat nañ ci lim bi nga xamante ni ñoo faatu woon ci mbiru Ousmane Sonko Adji Sarr ndaxte 14 la woon waaye léegi mi ngi ci 16 ndax ñaari takk der yi ñi nga xamante ni kenn ki disparu na ki ci des ñàkk na bakkanam ci mbir moomu mooy continuer ba léegi. ndax Sénégal ñi jug di def campagne bii lan moo leen metti xanaa li Sénégal jël coupe du monde ci njàngum alquran moo leen metti ndax bu ñu fàtte ni barki démb soxna Ndate Cissé mooy ki dàq jàng alquran ci àdduna bépp ñu jox ko trophée bi te kat ab donga daara loolu moo tax ñu jël jigéen boole ko ci loolu moo tax ñuy jéem a yàq deru daara loolu moo tax ñuy jéem a def contre attaque waaye nañu xam ne mënuñ ci dara de ndaxte Sénégal champion du monde benn yoon la ko mas a dégg te ci jàngum alquran la ko déggee 8 champion du monde maanaam ki dàq jàng alquran ki ci topp benn yoon lan nga mas a dégg te ci njàngum alquran la ñu ko déggee. may wax ak yéen Sénégal ma nga ca coupe du monde bi xewee fële ca Qatar te du dégg champion du monde ci wàllum football ragal naa sax du ko mas a dégg ci diirug dundam. waaye nag dégg champion du monde ci njàngum alquran dégg 8 champion du monde ci njàngum alquran am fi ay concours yoo xamante ni dañuy def njàngum alquran ñu jël ay nit ay jullit wala ay doomu jullit di leen utiliser ay xale rax ci dolli di leen ŋàññiloo alquran loolee de ñëpp war nañ ci àddu. président Macky Sall war ngaa jug wax ci lu mel nii ñu daal di koy arrêté. xalifa général des mourides ak mboolem kilifa diine yi war nañoo jug daal di àddu ci mbir mii ndaxte kat mu daal di saafarawu ci ni mu gën a gaawee ndaxte kat ñoo ëpp doole ci réew mi de ñoom kilifa diine yooyee ndaxte kat fa ñu nekk sax alquran moo leen fa teg te mu nekk lu wér a wér. yéen ñi nga xamante ni nag li leen metti mooy que ni li daara nekk ca kaw li daara set wicc li daara am champion du monde ngeen gaaw jug contre attaque ngir yàq deru waa daara ngir bañ nit ñi yóbbu seen doom ci daara na ngeen xam ne di ngeen torox niki ni ñi leen jiitu woon toroxee ba faw te billaahi bu ngeen ko tuubut bu ngeen deewee sawara ngeen jëm lu leer nañ laa leen wax. Ramani moo dikki joor nga nel sëriñ daara bismillahi ci lay doore di way daara Ramani moo dikki joor nga nel sëriñ daara